fileek fan yu néew daañu dugg ci ay jongante ngir mën a laaj yenn ci gox-goxaat yi ñu gën koo xam ci élection locale yooyule élection nag tax ba ñenn ci askanub Sénégal commencé di saafonteek woy politique yi waaye noonu tamit la woy politique yi tàmbalee sol seeni dàll di dugg ci seenub gox ak goxaat yi doxalin bu ni mel kenn du ne nguleet ci mim xew. ndax damaa yàgg a topp say nit di daw di taasu di yuuxu di fecc def lépp te kenn mësu ñoo jàppale ku toog fàttañu man ba ma xamee kenn bëggul ba tey maa ngi ci kenn bëggul man tey bu balaa kenn bëggul tey mu ne xam tey mooy posé candidat sama kaat kenn bëggul laa ko jox man Thiam topp ma ci ginnaaw kenn. gox bi ma dëkk dañuy ñëw di ma woo kay jël boo demee ñu ma jox la junni ak mbubb man léeg-léeg damay dem ci turu marde yi di jaay jéeg ji ndaw ji bagage yi ma yor léeg-léeg ma toog tuuti ñu ne ma géwal foo jëm bul dem xaaral am na politicien buy ñëw dañuy am gan dañ ma naan sax dañuy am gan xaaral gan gi ñëw nga jël sa wërsëg mu ne ah wërsëg foo gan gi di jógee moo jël wërsëg ñu ne ma ah affaire politique la rek mu ne ah man de yooyu wax naa leen ba sonn doxuma ci ñu ne yow ñëwoon da nga jël sa wërsëg ma ne non non maa ngi dem kër mu kenn bëggul ma nee naa leen yooyu moom doxuma ci dëgg yàlla waxtu yàlla bi njàpp bi ma yor politique doxuma ci man Khady Seck Mbaye doxuma ci politique mukk. barki démb rek am na benn politicien bu ma woo benn maire bu ma woolu këram ma dem mu ne ma damaa bëggoon nga yóbbu ma ci kenn bëggul ma ne ko ah ma yóbbu la fa pour na mu ne ma pour mu jàppale ñu politique ma ne ko ah man de loolu mënu ma te man de waxu ko xaw ma ko ci biiram ba mu biir mu ne ma ne ko waaye toog naa nit sol mbubu politique dugg këram mu ne ko demal summi ko boo ñëwee ma kii la ma doog laa jox kooku dafa dem summee ko ji ba ñëw mu doog koo jox loolu moom dama koo gis waaye nag li nekk ci biiram mu ne ma ne ko xaw ma ko te man tam mënu ma la faa yóbbu ah man sarax rek laa fay dem di jël dëgg la nag ci njabootam laa bokk ndax fu ñu ko tuddee dinaa jóg ci njabootam laa bokk waaye dund naa lu mel noonu te. sama mag day politique ñëw ne barki démb ànd ak ay gaayam mu laaj ma mën a ko déedéet maa ngi ci kenn rek maa ngi ci moom suba maa ngi ci moom ëllëg lu mu wax rek moom ndax lu ñu bëgg ci lay dox ñu nag lu mu bëgg ci la ñuy dox lu ñu jox kenn suñu carte ku dul moom amuñu kenn ku dul moom ku ñëw ñu ne déet ñun moom rek ñu ngi ci kenn ba géej gi fel ñu ngi ñëw sama kër chaque jour nag politicien am pagaay sama doom day politicien waaye man nee naa ko demaguma fenn mun wootee meeting sax dama naan dew ma kër kenn laay ñëw wóor na ñëpp man loolu man maa ngi ci kenn rek fu mu woote rek fa laa nekk toujours nag ñu ngi ñëw suñu koñ dama laaj sama daan tax di nga wooteem déet waaye wat sànni la gu ma ko kenn nag maa ngi ci kenn nii fu kenn aw nag fa laa aw fu mu awul aw ma fa. bu ñenn ci waajur yi yeewoo ci nax biñ leen daan nax ngir mën a am seeni carte wala sax ñàkk a xam valeur u voté fi mu toll nii nag yile maire fas yéene ñoo takku taxaw daal di dakkal lu ni mel ba tax na ñoom tamit ne seeni carte mooy seen kàddu te duñu ko jaay. lu ne dañ naa ko waaye dañu doon nax rek léegi yeewu nañ bu baax léegi ku ñëw ñu ne déetal ñu ngi ci kenn daal. am nañu ay carte d'identité pour mën a woote am nañu man sama waxu démb mooy wax sama waxu tey man moom ku may jàppale rek ndaxte boo gisee ku lay jàppale te dara xewul kooku bu taxawoon samp ndëndëm ni man kat candidat laa dama bëgg ngeen jàppale ma yaakaar naa kooku laa bëgg a jàppale waaw. man am naa sama carte d'identité moom ci man de wante nekkuma ci kenn. maa ngi ak sama carte d'identité commencement ba basang ya première bi deuxième bi troisième bi yëpp maa ngi ko yor sama biir nekk waaye mosuma jox politicien sama carte d'identité ndax jorooluñ ma ko ndax dañuy war lu ñuy wax ak lu ñuy def safa deux kon jorooluñ ma mooy tëj sama tuut tànk yi di yondu àll di fanaan àll benn politicien joroolu ma ko. politiciens yi tamit dañuy ñëw toujours tamit di ñu wax naa ñu ñëw leen bu ngeen ñëwee danañ leen defal lii danañ leen defal lii waaw te dañ ñoo yàgg nax ndax du ñuy xale yàgg nañ ñoo nax ndegam suñu yaay yi lañ daan nax waxuma laa ñun waaw moo tax nag ñu ne ma neen ma garder sama bopp waaw sama borom kër sax daf ma koy wax danaa am bu dugg ci kenn parce que ñii dañ lay nax ba ñu mën a dugg waaye nag ci képp ku may dimbale képp ku ma naan dimbale démb ak bërki démb mu leer ma ne yow mii rek ma naan dimbale ba dara dul dara sama ngor may na ma foo taxaw dinaa fa taxaw te dinaa ñemee gàddu sama nit tamit taxaw fa. ndax tey am naa ñoo xamante ne nii ni ma ko bëggee nu ko raw lañ ko bëggee ku mu àndal tamit dañu koy bëgg ni moom ni mu ko jàppalee noonu lañ koy jàppalee soobee yàlla. man moom dundaguma ko dañuy ñëw suñu koñ di ma laaj sama waaye joxuma sama daan te man kenn rek laay xaar lu mu wax moom laa wax
te fu mu aw falaay aw fu mu awul aw ma fa ndax moo ma yoral sama lépp ndax ñi may ñëw si man defalul ma dara xanaa waxi neen bëgg sama carte ñaari dante laa yor am naa original bu njëkk ak bu bees bi yëpp maa ngi ak moom fu kenn aw falaay aw fu mu awul aw ma fa ndax kenn ma yoral sama dund yoral ma sama koddaay kon li mu bëgg rek laay bëgg bu sànni lu ma sànni bu ne ma fii ma ne ko faa keneen faa ñun ñëpp am na suñu carte comme ni moom la rek moom la bu nul kenn ñu toog ànduna kenn ak woy politique bu mu mënti doon nga indi dund ci seen biir kër du tax benn yoon nga ger ñu ngir am ñu ci sa poche yooyee nag doon kàddu yu rotee ci ñenn ci ñi ñu dékk suñuy micro. non non man loolu yóbbu ma man fokk yóbbu ma man ki may defal avant politique kooku laay jàpp waaye nga xam ne musum laa gis ba tey ma lay jàppale dama lay jàppale damay xam sa intérêt moo la fi tax a ñëw ma lay jàppale man fokk yóbbu ma. loolu nag am na ñu ci yeewu am na ñu ci yeewul waaye man ni di wax ak yow man yeewu naa ci loolu kenn du ma mën a nax yu ne demee noonu ku ma gisee ku dal sama xel te leen yow yaa ngi may jàppale te dara xewul élection xewul dara xewul soo ma woowee dinaa la wuy su ma la mënee indil ay nit sax dinaa la dolli ay nit. liggéeyu maire bi fi nekk mënu ma ko sentir ndax maire bi sama gox bi ma dëkk buy joxe ceeb ak diwlin du ma lim ndax bàjjenu gox bi ñu fa teg moom lay jox bàjjenu gox bi dafa ñëw xëcc ma ba sonn ma bañ buy joxe dafa may tëb. pour jox la ceeb jox la diwlin dégg nga ci ay loo xam ne mu leer la ne lii ci ay nax rek la ndax yàgg nañ ñu ko def jox la 1000 francs jox la 110 bu subaa doo leen xam su doon koo xam ne da ngaa dund ak moom xam ko mu la doon dimbale ndax ñun ay baadoolo rek lañ kenn amul ñun amul ay njaboot lañu soo gisee guddi gu ne ñu toog fii ba timis passé xam nga ne ñàkk a tax bu fekkoon am nañ li ñu gënal dañuy toog suñu kër yi du ñu sonal kenn waaye néew doole loolu moo tax ñuy ñëw di ñëw ci kenn bëggul mu ñuy def rek te yàlla rek tax ndax ñun xam nañu lii mu ñuy defal yàlla rek tax moo tax ñu koy ndax kanam goo xam ne bis bu ne nga gis ko te doo ko jéppi doo ko dàq yaa ngi yëkkat sa alal di la ko jox di taal fa oto di ñëw ba ci buntu këram di ko jox kooku moom amoo fayam man de tey moom tey jii moom bu newoon diw laay jàppale wala man mii la billaahi wallaahi tallaahi lu mu bëgg soo ba ci goon dinaa ci dem te dinaa gàdd képp ku ma xam dinaa la gàdd indi la ci moom mu neexee suñu borom. yile mag làkk lu ëpp ñeent fukki at am jàngat wu yaatu ci wàllum jongante ci mim réew moo xam ndax présidentielle la wala sax élection locale ba tax na nag ñoom fi mu toll nii noppi nañoo nelaw waaye tamit mu mel ni ñoom ñëpp dañoo àndandoo ci benn kàddu. kenn waaw maa ngi ca ginnaaw dama ca góobe gar ko lu ma ca boxoñ yeey ko maa ngi ci ginnaaw kenn bëggul man tey ku mu soutenir maa ngi ci ginnaaw man Thiam ndax bañ ko xamee ba tey dee cuuñ ko rek yàlla bañ ko xamee ba tey dee cuuñ ko. kenn bëggul mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy moom moo tax mooy bàyyi sama liggéey di daw di topp ci moom moo tax mooy dox ci mbedd bi di xeex moo tax mooy dox ci mbedd bi di déggul géwul kenn bëggul mu Serigne Moustapha Sy mu neex ma lool nag gay njooro may ñaan yokkuteem ak wéram ak gudd fanam namatuma dara ndax moom sama yaay namatul dara ndax moom kooku moom bu ma woowee ci politique dinaa ko wuy si ak ku munta doon waaye keneen mënu ko am. ñun de politique bi moom kenn rek la ñuy déglu ku mu ànd rek la ñuy ànd ndax moom la ñu gis moom la ñu xam moo ñuy dimbali ñun xamuñu keneen ku dul kenn bëgg ku mu àndal rek ña nga ca moom kenn rek ku mu àndal rek ña nga ca moom xooluñu keneen gisuñu keneen moo ñuy dimbali moo fere suñuy rangooñ moo ñu tàggale xalaat kenn rek fu mu ne nii nu aw fa lu keneen. maaraam yi naxuñu ndax ki nga xam ne weer moo la yoral dund moo la yoral code xaalis kenn waxatu ko xam nga kooku moom kenn amul fayam kon kooku nag lu mu bëgg ñun loolu la ñuy bëgg tey moom la ñuy bëgg ëllëg lu mu bëggul nag bëgguñu ko. yile jongante ñu fas yéene caa dem ba tax na yenn ci ay parti politique daal di boole seeni dooleem defub say ngir mën a am yile mairie waaye tamit ci yooyelee parti nag jot nañ caa nemmeeku ay coalition ak i mouvement ak yeneen nit yoo xam ne dañoo am mbooloo te jotuñoo wax ana fan la ñu féete loolee nag daal di tax ba yenn ci woy politique yi tàmbalee dugganteeg askan wi ngir mën a saafonteeg ñoom ba ñu mën leen jox seeni carte waaye yile askanub Sénégal yeewu nañ ci doxalin bu ni mel te xam ne naxaate jeex na fi ci guddi yi ñu toll.